asalaamaaleykum gars yi maa leen di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221 the best sport news channel. Lionel Messi moo lëmbee kay di xibaar yi tey jii foo dugg moo ko fay fekk mënoo gis benn xibaar bu dul Lionel Messi. leen moo aju ci génn bi mu génn foofu la ca Barcelone ana lan mooy ëllëgam ana Messi fan la jëm ak leeral yi nga xamante ni kii di président bi di Laporta yëkkati na ko jëmee ko ci li nga xamante ni mooy taaxale ko bi ñu taaxale ko ak Lionel Messi loolu yëpp kay di xibaar yi xëy nañ ci bind. dinañ ci leer lenn nag ci li nga xamante ne moo gën a fës ci li nga xamante ne moom la kay di xibaar yi bind waaye nag balaa ñu ñëw ci loolu rek dañuy yër lenn ci international sénégalais yi. Krépin Diatta moom dafa wutee match bu njëkk bi nga xamante ne Monaco joué na ko tey jii ci Ligue 1 française ndax Monaco kat ñoo joué match bu njëkk ci Ligue 1 bi seen diggante ak Nantes ki nga xamante ne mooy Sofiane Diop moom titulaire la ci match boobu waaye Krépin Diatta gannaaw bi nga xamee ne dafa amoon blessure moom dellu seegul bokk ci match boobu ki nga xamante ni nag mooy Ismaël Jacob moom mu ngi ci banc bi maanaam ci banc bi la tàmbale li nga xamante ne mooy jongante googule. beneen international sénégalais bi nga xamante ni moom itam dina ute journée bu njëkk bi muy kii di Idrissa Gana Gueye ndax Paris Saint-Germain dañuy war a jouer seen diggante ak 3 ci samedi ji mu nekk seen match bu njëkk ci Ligue 1 bi Idrissa Gana Gueye nag gannaaw bi nga xamee ne dañu ko testé woon positif ci li nga xamante ni mooy coronavirus loolu nag mu ngi xewoon niki fan yële ci ginnaaw loolu waraloon sax ba mu wuute woon match bi nga xamante ne doxoon na diggante PSG ak Lille ci lii di trophée des champions bi nga xamante ne joué woon nañu ko ay fan ci ginnaaw Idrissa Gana Gueye moom dellu seegul ndax kat ba fii ñuy waxee ñu ngi ko ber gannaaw bi ñu ko testé woon positif kon moom itam dina wutee match bu njëkk bi nga xamante ne Paris Saint-Germain dinañu ko joué seen diggante ak 3 ki nga xamante ni mooy Sergio Ramos Dagba ak Juan Bernat ñoom ñett ñi ñëpp gannaaw bi nga xamee ne dañoo amoon blessure ñoom itam ñu ngi séntu ne amaana dinañu dellu si donte ne wóorul ndax dinañu bokk ci match boobu waaye kii di Idrissa Gana Gueye moom leer na ne moom du bokk ci match boobu waaye Ramos Dagba ak ki nga xamante mooy Juan Bernat ñu ngi séntu ne ñoom itam ñu ngi waaj a dellu si waat gannaaw bi nga xam ne dañoo amoon blessure. mbirum Lionel Messi nag ci la ñuy tàbbi ki nga xamante ni mooy Juan Laporta gannaaw bi nga xamee ne moom tey jii doon na janook taskati xibaar yi di indi ay leeral ci li nga xamante ne mooy taaxale ko bi aju ci ñii di waa Barcelone seen diggante ak Messi moom daal dinay xam ne club bi ak Messi amoon nañu accord loolu moom dafa leer moom loolu la xamle nee na amoon nañu accord ndax waxtaanoon nañ ay fan ci ginnaaw te it ki nga xamante ne mooy Lionel Messi dafa leen yombalaloon mbir mi lool yombaloon na leen ko lool moom kii di Laporta di président bu Barcelone moo ko xamle nee na yombaloon na mbir mi ba ñoom ñu amoon déggoo seen diggante ak Messi waaye daal ni ki démb ci la mbir mi yëpp yàqu ndax kat ki nga xamante ne mooy bàyyu Messi bi mu ñëwee ngir ñu war a finaliser li nga xamante ne mooy deal boobule ñoom ñoo waa Barcelone xamal ko carrément ne kat duñu mën a jël ki nga xamante ne mooy Messi ndax kat bu fekkante ne jël nañ Messi maanaam signé la ko beneen contrat loolu dina romb dayoo bi nga xamante ni moom la leen La Liga tegal muy limite bi nga xamante ne moom la leen tegal ne waruñu ko romb mu aju ci li ñuy tuddee financial fair play loolu nag bu fekkante ne maanaam daal dinañu koy jéggi dina am ay daan yu daal seen kaw te loolu nag dina yàqal club bi lu bëree bëri kon loolu moo waral ba ñoom mënuñoo jël ki nga xamante ne mooy Messi ñoom ñu daal di koy wax ki nga xamante ni mooy baayu Messi ki nga xamante ne mooy Jorge Messi président bu Barcelone di Laporta moo koy yëkkati daal di xamle kàddu yi tey jii bi mooy jënoog taskati xibaar yi moom nag mu daal di xamle ne carrément décision bi nga xamante ne Barcelone jël na ko ngir séparer wu Messi nekk na loo xamante ni daal jàpp na ne mooy gën ci club bi ndax bu fekkante woon ne extend nañ contrat wu ki nga xamante ne mooy Lionel Messi maanaam bu ñu ko prolongé woon kon dina nekk club bi dina nekk ci risque boo xamante ni daal bu jéggi day lay doon loolu war na ba ñoom daal jàpp na ne moom décision bi nga xamante ne jël na ko mu nekk na loo xamante ne lu gën ci club bi la donte ne nekk na lu métti nag ci ñi nga xamante ni ñoo di fans yi ak ñi di waa Barcelone. kon na leer ci bopp ñëpp ne Messi bàyyiwul Barcelone waaye kon Barcelone moo ko bàyyi bu fekkente ne sukkandiku nañ ci li nga xamante ne kayiti xibaar bind nañu ko ak kàddu yi nga xamante ni kii di président bi yëkkati na ko kon Messi moom bàyyiwul Barcelone waaye Barcelone ñoo ko daal di bàyyi gannaaw bi nga xamee ne kat jàpp nañu ne li nga xamante ni mooy limite bi ñu leen tegal bu ñu signé waatee Messi dinañu ko daal di weesu te ba fii ñuy waxee sax kayiti xibaar yi xam la nañu ne Barcelone li nga xamante ni moom moo waral ba mën a guñoo registre seen joueurs yu bees yi nga xamante ni mooy kii di Agüero ak Memphis Depay fokk ñu wàññi yeneen joueur fokk mu am joueur yoo xamante ne dinañu leen wàññi wala boog ñu wàññi seen salaire ngir ñu war a mën a register maanaam ñu war a mën a jël ki nga xamante ne mooy Agüero mii ak ki nga xamante ni mooy Memphis Depay kon Barcelone coow li wàccagu leen ba fii ñuy waxee ñu ngi defi pexe ngir wàññi yenn ci ay joueurs yi nga xamante ne dinañu leen jaay wala ñu dem feneen wala boog ñu wàññi lool seeni salaire bu dul loolu rek ñoom duñu mën a dugal ñi nga xamante ne ñoo di joueurs yu bees yi di Agüero ak Memphis Depay ci li nga xamante ne mooy squad 2020-2021 bii
buñ jógee ci loolu nag dañuy wax ci ëllëgu Messi jamono yi kayiti xibaar yi fésal nañu ne ñetti club la ñu doon yaakaar ne jamono yi ñoom kenn ci ñoom moo war a mën a signé Messi bokk na ci Chelsea football club Manchester City ak Paris Saint-Germain waaye nag buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi Paris Saint-Germain moom mooy yaata yumbe ci dossier boobu ndax Manchester City kat fan yi ñu weesu ñu ngi concentré woon ci dossier wu ki nga xamante ni mooy Grealish bi nga xamante ni officialisé nañ ko niki démb ne joueur Man City la jamono yi kon ñoom soriwuñu ci dossier wu ki nga xamante ni mooy Lionel Messi waaye nag ñi nga xamante ni ñoo di Chelsea Football Club ñoom jamono yi taluñu ki nga xamante ni mooy Messi ndax ñu ngi concentré wu ci dossier wu ki nga xamante ni mooy Romelu Lukaku ndax Lukaku kat jamono Chelsea Football Club mu ngi def pexe yu nu mën ngir war ko mën a signé jëlee ko foofu la ci Inter de Milan dinañ ci ñëwaat léegi loolu war na ba ñoom kon taluñu ki nga xamante ni mooy Lionel Messi Paris Saint-Germain nag moom mu firi lool ci dossier bi loolu war na ba jàpp nañu ne jamono jege na lool sax ngir am accord ak ki nga xamante ni mooy Messi jàpp nañu ne ki nga xamante ni mooy Jorge Messi bi nga xamante ni mooy bàyyi Lionel Messi di agent am moom dina dem fi nga xamante ni mooy Paris fi léegi ay waxtu ci kanam ngir mën a waxtaan directement ak dirigeant wu Paris Saint-Germain ci lu aju ci li nga xamante ni mooy contrat bi ñu teg kayiti xibaar yi sax fesal nañu ne jamono yi contrat boobu tàmbale nañ ci waxtaan ndax ñaari at la Paris Saint-Germain tegagum ci li nga xamante ni mooy kanamu Messi ak li nga xamante ni mooy ay buntu ngir yokk ko maanaam option ngir yokkaat li nga xamante ni mooy ñaari at yooyu jamono yi daal waxtaan bi mu ngi toll ci li nga xamante ne moo aju ci wàllum taxe maanaam ay taxes yi nga xamante ni kii di Messi war na ko fay loolu daal la ñuy lijjante jamono yi bu dee loolu féetoo na boor rek dinañu xam carrément ana Messi ban salaire lañ koy fay ngir mu war a mën a signé ñaari at yooyu wala ñetti at yi nga xamante ni moom la ko Paris Saint-Germain daal di tagal ci taabal ji Jorge Messi mi nga xamante ne mooy agent am di baayam jàpp nañu ne fileeki waxtu wala fileeki fan yu néew jàpp nañu ne dina dem foofu la ca Paris Saint-Germain kon dossier boobu nekk na loo xamante ni lu nar a gaaw lay doon kii di bàyyi Messi kon dina dem foofu la ca Paris Saint-Germain su ko defee ñu dal di finaliser li nga xamante ni mooy deal boobule ba tey kayiti xibaar yi ñëwaat na ci mbir moomu di xam ne kii di Neymar dafa dal tegal Messi maanaam daf ko dal di offrir li nga xamante ni mooy maillot bi muy numéro 10 bi nga xamante ni moom la doon sol moom kii di Neymar waaye nag kayiti xibaar yi wéral nañu ne Messi moom dafa dal di lànk ne du ko jël li mu tànn daal mooy jamono yi dal di jël li nga xamante ni mooy numéro 19 bi nga xamante ni soloon daan na ko sol ay jamono foofu la ca Barcelone Messi jàpp nañu ne boobu la war a duggee fi nga xamante ni mooy Paris Saint-Germain waaye numéro 10 bi nga xamante ni Neymar bare na ngir simmi ko jox ko kii di Messi daal moom dafa lànk ne du ko jël lii mooy li nga xamante ni kayiti xibaar daal dinañu koy fësal ba tey ci mbir moomule ki nga xamante ne mooy Messi beneen kayiti xibaar yi xam la ne 40 millions d'euros mooy li nga xamante ni Paris Saint-Germain dinañ ko fay comme salaire bu dee Messi signé na foofu la ci Paris Saint-Germain te jàpp nañu ne fi léegi waxtu loolu dina leer 40 millions d'euros chaque année mooy li nga xamante ni Paris Saint-Germain dinañu ko fay Manchester City gannaaw bi ñu officialisé transfert ki nga xamante ni mooy Grealish niki démb tey jii kayiti xibaar yi xam la nañu ne am na ñetti joueurs yoo xamante ni jàpp nañu ne fi léegi fan yu néew dinañu génn club boobule Pep Guardiola si jëm boppam moom moo ko daal di xam la sax nee na am na ñetti joueurs yoo xamante ne bëgg nañu bàyyi li nga xamante ne mooy club bi am kayiti xibaar bu fésal ne kii di Bernardo Silva moom ci la bokk Bernardo Silva ndax kat bokk na ci joueurs yi nga xamante ne ñoom bëgg nañoo bàyyi club boobule buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ñoom jàpp nañu ne daal gannaaw bi nga xamante ne Grealish ñëw na amatuñu chance bu bëri ci club boobule ki nga xamante ne mooy Bernardo Silva bokk na ci joueurs yooyu la buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi leneen lu ñu seetlu mooy Pep Guardiola depuis mu ñëw fi nga xamante ne mooy Manchester City ba léegi maanaam li nga xamante ne moom la Man City di sànni ci marché bi ci koppar kenn xamul nu mu toll jege na benn milliard ci euro li nga xamante ni jàpp nañu ne kii di Pep Guardiola moom ñii di Manchester City jëndal nañu ko comme ay joueurs chaque année Man City seetlu nañu ne day jënd rek ay joueurs ki nga xamante ni nag mooy BT Sport wala British Sport dafa daal di xam ne 918 millions de livres nga xamante ne suñ koy xayma ëpp na benn milliard ci euro mooy li nga xamante ne Manchester City def na ko ci ay transfert ci jëndam ay joueurs depuis Pep Guardiola ñëw fi nga xamante ne mooy Manchester City. ki nga xamante ne mooy Christian Eriksen bi nga xamante ni moom moo doon waaj a dee ci euro bi gannaaw bi nga xamee ne dafa dal di woon am malaise te daanu woon ci terrain bi ba ñu bëri jàpp ne sax dee na moom nag dal dinay visite ñi nga xamante ñoo di Inter de Milan ci li nga xamante ne mooy ci training ground bi maanaam fa gars yi di tàggatoo la leen fekk te jamono yi boo ko gisee mel na ni dara jotu ko moom sax daal dinañ informé ne moom fi léegi ñeenti weer jàpp juróomi weer dina mën a duggaat ci terrain bi dina dellusiwaat daal ci li nga xamante ni mooy compétition bi moom Christian Eriksen moo ko daal di xamle kon moom dal dinay tane jamono yi li des daal mooy mu am wér ak duggaat ci terrain bi di football te jàpp na moom ne fii ak ñeenti jàpp juróomi weer mooy li nga xamante ni ci lay amal retouram ngir dellusiwaat ci lii di compétition bi moom Christian Eriksen